yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. salaamaaleykum mbokk yi ba tey nag yéen a ngi safoo seen bi nag di Liberté TV di la wax nag dalal jàmm bu fekkee nag actualité ngay wër mën nga abonné te xam ne nag yegg si nga. dalal ak jàmm mbokk yi dañ fiy ñëw nag ak ci benn actualité ñëwal ki nga xam te ne nag moom mooy Ousmane Sonko ginnaaw nag buñ sukkandikoo si ay naataangoom di doyen Habib Sy nekk nag foofee si Yewwi Askan Wi nekk fa nag responsable bokk nag ci responsable di moom i doyen Habib Sy moomee nag daal dinay yëkkati ay kaddu addu jëmale ci wér-gu-yaram Ousmane Sonko addu tamit jëmale ci état ni mu seetaane Ousmane Sonko Macky Sall ak ñoom ñi seetaane li nga xam ne moom Ousmane Sonko moom mais nag ma ngay xam le ni Ousmane Sonko jamono ñu toll nii sonn na trop état am jéggi na dayoo gënati naa jéggi dayoo ndaxte nag moom mii di Ousmane Sonko moom mii di doyen Habib moom ma ngay wax ni moom mii di Ousmane Sonko ginnaaw beñe bi nga xam ne sax Sëñ Mountakha jox na leen ko pour ñu yóbbu ko nee na sax balaa boobu xanaa nag moom mii di Ousmane Sonko mu mën a xàmmee sax nit kon nag xam ngeen ni moom mii di wér-gu-yaram Ousmane Sonko jamono toll nii kon jéggi na dayoo. buñ sukkandikoo nag ci ay ñoñom yi nga xam ne demoon nañ fa moom mii di doyen Habib Sy loolu nag yëkkati nag ay kàddu jëmale ci njiital réew mi tamit mu ngay ñaax ay kàddu jëmale tamit ci njiital réew mi ak képp koo xam ne nag yaa ngi ci wàllu yaa nga yore wàllu sécurité wala wàllu leneen Ousmane Sonko moom ma nga xam ne nag à tout moment leneen mën na xew yàlla bu mu am nag mais à tout moment leneen mën na xew ndaxte nag mu ngay wax ni Ousmane Sonko noonu mu ko gisee noonu. xelam dalul ci tamit am na ñeewante bu baax a baax ci moom ndaxte la wér-gu-yaramam jéggi na dayoo fu ñu toll nii kon nag loolee nga xam ne ni doyen Habib Sy moom moo ko yëkkati doon na loo xam ne lu dëggal la lu wér la kon nag moom mii di Ousmane Sonko jamono toll nii moom santeem jéggi na dayoo gënati naa jéggi dayoo ndaxte nag ci jéggi dayoo la nekk ginnaaw moom bu nekkee foofee nag ca réanimation kon nag ñi ngi ñaan état mu daal di bàyyi ki nga xam ne mooy Ousmane